jërëjëf Mbacke ma sant naa ci waa góor jooju sant naa ci Mbacke mu ne wóllëreem la mu ne ànd mu ne ànd bu rafet bu mat sëkk mu ne te njariñ la yemul fenn mu ne loolu mu ne loolu wóllëre rek ci lay aju mu ne Amadou Ba mii wóllëreem la mu ne suñ borom moo santaane sàmm wóllëre mu ne day tëj diggante ak moom mu ne ngeen xam ne Amadou Ba mii wóllëreem la mu ne di ko sant ko gërëm mu ne fa tabaarakallaahu taxawaayam rafet na lool mu ne lim mën lépp ci lu baax mi ngi koy def mu ne di dox doxin wu rafet mu ne kon na xelam dal bu baax a baax mu ne suñ borom mooy def mooy dindi mu ne te kenn ku ne moo la gën a xam sa bopp mu ne gën la yit ci sa bopp mu ne kon suñ borom yomb naa jëflanteel nañ nekk ci liñ war a nekk rek buñ nekkee ci liñ war a nekk mu ne ni mu ko waxee rek moom moo ñu gën a xam suñu bopp moo ñu gën it ci suñu bopp buñ nekkee ci liñ war a nekk mu ne lañ ci war a fekk lépp danañu fa fekk mu ne kon nag Amadou sama wëllëre la mu ne li may dénk sama bopp rek moom la koy dénk mu ne kon jërëjëf ba mu ne noonu rek la demee incha allah mu ne suñ borom moo digal ñu sàmm wëllëre gi ni mu ko diglee itam mu ne dina ko def ci digganteem moom mii ak yow loolu rek mooy li ci nekk mu ne jërëjëf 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 nañ tàllal loxo yi ñu may ko tuuti nag ñun ñëpp génn mu wax ak moom ñaari baat te na ñëpp génn loolu rek bàyyiwuñu kenn amiin Mbacke amiin Mbacke waaw fii rek la de fii rek la de amiin Mbacke boo nu ñaanalee benn nan la ñaanal junni nga yàgg fi ci amiin Mbacke sëñ Amadou Makhtar sant na la Daaru Xuddoos gépp sant nañ la yoonu murid sant na téeméeri at ci sëñ Bamba yi beesalaat nga nu peq Mbacke xër noonu bii nga fekkee xam nañ ni fekkee nga ko de